allo Kounkandé man Badio may wax ak yow allo Kounkandé. ay événement bi dañ koy reporté. jur na fi coow yi neen coow bu mel nii gars yi di coow yaa ngi dégg kon tey événement bi dañ koy reporté. waaw mais gars yi lii yomb na de. wax nag xamuñ ko amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej pour dimbali ma. mais gars lii dafa yomb de. yaa ngi dégg kon tey événement bi dañ koy reporté. ki mooy lan dëgg Kounkandé yaay lan Kounkandé reporté na Kounkandé reporté na mbir mi.